caméra bi ni rek ngeen ni melni ay fitu yu mbeul sanni ni sen froxay vraiment dañ wara voter loi bo xamanteni ben jigen dul fi defati vidéo go way ak sen vidéo yi mom neexul vraiment ngeen ni melni ay jenaxu bajo au début mom neexon na mais là yeen ngi commencé day suñu digu bop yi vraiment dañu son ci sapa de hin he di dul way ko setal premier vidéo bi xamni roy du ndrok pire Fatou, sou fatou, anda com